suul fokkul yàq ba ca nekkoon na mes sama doom bi li ma teg ci kaw table nga ne ko coppe naa bi nga teg ko ci sa dër bi nga seet ko fa nga tegoon loolu laa lu may wax ak yow. du ma ko seet fenn yow mi laa koy laaj kër gi man ak yow rek a fi nekk sama papa nekk sama yaay nekk kon 2000 bi doole ma daan am ay tànk bi rek sama 2000 laa bëgg nga teg ko fi ndax Moussa yow sàcc bi mag na. yow man ngay wax sàcc yaa ñëw. yaa ñëw man ngay wax sàcc yow. maa lay sàcc la bu mag rusoo maa sàcc ba àdduna xam ne yow mii yaay sàcc du ma la rusoo jéebaane ba àdduna xam ne yow mii yaay sàcc jaay naa ndox jaay naa cere jaay naa naana Moussa fonk naa fonk ba amatuma ndik te yow bii góor yaa waroon a dem liggéey indi ci kër gi dimbali sama papa def ko mën ngay jigéen mën nga bàyyi may dañ waaye di nga xam ne sama xaalisu alalu bay ci naan la de lekkuwul dan may fay ci nii wala ci naan ndax yow sàcc nga. sama fils li nga wax ndax moo xam ne. yow ma lay rey nga naan ma man. yaaya Moussa sama doole laa teg ci kaw taabu ji war a xëy mu jël ko ma sa kay la mu door ma door ba dama sama la di yaa yow Moussa ay waay sàcc dugg na sama kër gi waay sàcc ana sàcc Moussa looy taxaw du xool te yaa di yuuxu sàcc nga sàcc ana sàcc Moussa looy xool xulli bay sàcc ana sàcc ma defal ko bagage lépp sàcc bi la Moussa bi mooy sàcc papa Moussa sama doole laa teg ci kaw taabu ji war a xëy mu sàcc ko ma sa kay la papa mu door ma door papa wala sama la ko def daa def papa daa def léegi daal sama kër gi daal ko bëgg a def NMA yow waxatuma dara ngay dóor bay dam da ko déggee càmm nga dina la nga jox Moussa tegal xaalis bi jox xaalis bay jox papa lu ma jëloon noo ma génne. Moussa tegal xaalis bi bu ma coow tegal xaalis ba jox ko xale bi day xëy papa lu ma jël xaalis. Moussa li ta ndox saako fay daal sa gërëm saako xon nam ndoxe de reste tranquille les mains en l'air comme yow bal ba bool ba duus papa yaa ngi si bi ma lay tuddi ba nga ni kii nga naa ma si moo tax décret bu ne gën ko génn assemblée nationale wala dama lay cooba dil 2000 Alaaji ñëwal xam nga yow ci àdduna mosoo maa yab te doo ma mës a yab te du tay nga ma yab tu la ferme ta wax lenn nag laa bëgg nga xam Moussa mii na génn sama kër ci biti ndax nag munuma sama benn bu jigéen bi cappaate bi xaritu na nu ma mel moom la yawit noo mel moom la neel waaw korite tabaski tam xarit lépp talul boppam lu mu am indi ci kër gi Moussa nag na génn sama kër wax yu bàyyi. Moussa wax ci la la kër bëgguma doon laa ci doon soo laa dem génn kër yaa ngi yow accusé moo tax génn génn kër ma ne de génnal kër gi mën nga ko ci nii wala ci naa génnal kër gi fii benn kàddoo fi am bu xasee bu jëm rek jeex na tàkk génn rek kon da ngeen di décider pour ma génn kër. waaye Moussa ba du décidé yàgg na ba sa yaay décidé laa décidé Moussa sors fooy ba bala maa génn kër gi nag damay dem ba ci ajara asukee ni délégué quartier mu ñëw mi des kër gi li ma fi am mu jox ma ko ma dem sama yoon. loo waxati sa dox gaa ngi nii gannaaw ajara asukee damay dem ci noonu mu kii ne yow ni ana délégué de quartier bi miraas yow ba mu ne imam Ndiaye jékki si kii sax mu mën a wax Moussa génnal kër gi sa bàyyi ngay sàmm nga ko. doo wax li ngay wax ci kaw yow da nga mënul wax ci kaw li ngay wax pour ñii la yóbbu ko ci kaw. tey tamit saam golo dem dafay dëgër fii parce que da nga mer ñu leen. Moussa un point un
Cheikh nangu Sam Goye Cheikh nangu Sam Goye yow man sa baay day sàmmandoo golo gi man da ngaa bëgg a yor ci koy kii dana bëgg a yor nen danaa la xamal Moussa kër gi benn parti doo ma fi ne muy parti yaa ñëw parti àndoo yaakaar jàppale yaa ñëw comme nag yow daal dem nga daal ba soot sama taal mu jot la nga naan da ngay kii Moussa xamal la de comme sàcc kat nga nekk tànn kër kaso Moussa gën a kii Moussa gën a kii Moussa aussitôt ñëpp xam nañ ne lii yéen bu mu leen def Baye Mass mooy ñëw fii war yéen nga xool. dama ni sant leen Assane Ndiaye ndax li lépp su amee yàlla ak moom la te nag asalaamaaleykum boo gis maaleykum salaam moo ci ne moo tax dama ni kaata fayu kaata fayu kaata fayu ku ñu mës a kaata yéen nañ ko biri kaata ñu jëm ci bis bu am solo le 6 janvier ku ne xam na ni dafa am ñu ko moom am ñu ko jagleel moo tax ñu jël koo xam ni dafa ñëw fekk Douta Seck ne ubbil naa ko artistes yi képp kuy artiste rek ñëwal fii wane sa bopp yàqul Douta Seck benn yoon koo koy kan koo koy kan koo koy kan waaye duñ ca yem ndax loo gis jigéen la ci am solo ndax jigéen mooy xoolal ci ñu fekk artiste bu mag artiste bu mag a mag yàqul aar yu benn yoon jaar daaray Kocc jaar yeewu jaar jamonoy tey ba fii ñu toll muy jigéen ju mag a mag a mag a mag koo koy kan koo koy kan koo koy kan waaye suñu yemoon mu neex waaye duñ ci yem benn yoon danoo daagu ba Pikine fekk fa ki nga xam ni dafa fekk arko bi nekk la mu daal di koy yëkkati
jàppale xale yi jàppale mag ñi ni képp koo xam ni aar moo la ñor kaay ci man koo koy kan Lady Fall koo koy kan Lady Fall koo koy kan Lady Fall moo tax dama ni awa dafa woote ñaareel ñëw ñun de sama woo ci laay bëgg a woo xoolal awa bu ko sàmbal def ko ca kaat yi def xoolal ku la romb ay li nga neex ci awa ana maam Sall. joué avec. kaay Malo joué leen yéen 3. joué leen yéen 3. Malo semaine Diallo maam Samba day dugale. day meublé. ok ñu dem. kaw. sama gaay waaye yow yow moom du yow conseil naw ma la sax yow. yow soo sant bu léegi nga fi jot laa la wax. waaw bàyyi ma dafa nekk ci la juróom. man ñaan si ma damaa jël si. xam nga la yàlla ma samay diimi gaaw diimi li kay waxal na ne diimi lekk naa ko waxal loo bëgg rek. man diimi li man yàgg na man ba ma ko lekk. léegi waxal loo bëgg waxal ñu ngi nii taxaw waxal loo bëgg. xam nga lan laa bëgg. waaw taxaw leen xoolal ma li ñëw leen ma xool. waaw gaawal nag damaa soxla sa gaawal ñu nekk kon ma nga naan tuuti càppi nekk tàppe na ko. waay lu xaw da mooy kii bu ma lii de kii yow Moussa bàyyi li ngay def Moussa kooku sama membre de waaye yow sa ñaan na ko xam ne waaye du dem ci bàmmeelu maamu gaawal yow
léegi c'est la révolte ñu dem. yow Abdoulaye xul bismillah alhamdulillah dagal na dikkat na bu yàlla mooy buur yàlla mooy buur waxam jaawoo ragal ko jot na allahu akbar allahu akbar allahu akbar ku saraxatul gumba baykat la mu yalwaan ñuy dund ngeen ñuy ñaanal ñu dee ngeen fàtte ñu soo leen yemoon ci fàtte rek mu neex waaye dem ngeen ba ñuy fekk sunu biir bàmmeel di dagg sunu cër wala sunu càngaay ana lan moo ko waral ana lan moo ko waral alalu àdduna ku ci bëgg a am tur wala nga bëgg a doon star nga dem ci maamani ñu ni la indil ma cëru néew wala càngaayu néew muy politicien yi di mbëru lamb yi ba ci footballkat yi dem nañ bay jël ay yére ak i dàll di ko suul suñu bàmmeel xanaa ñoom dana fàttali yàlla suñu borom waxoon ci alxuraan bu sell boobu nee na kulli nafsin zaa'iqatul mawt bakkan bu ñam dund dina ñam dee dina ñam dee dina ñam dee bàyyi laay wuy ñi leen di jawoote bàyyi day matal farata yaak sunaay mooy tullu ko aaya ndax mu am yi ngërëm na sa limaamu laay man de sama maam dañ koo tamoon dem mu koy naxarlu di ko naxarlu ba génn àdduna sama yaay tamit kazaalika noonu ndax doom ca nday ja tam boobee ñu tamoon sama maam tam ko sama yaay moo dellu si ñëw si man ñu tam ma dem ma ana lan moo jar fenn benn jëm jàpp sama askan bi lëmm tam ko dem ci maamaati maam ba léegi munuñ set te xamuñ lu dul dugub ak soow xoolal ñàkk wax dëgg boobee ni mu loree sama askan te wóor na ma way woowu du dakk mukk yi laa yow di samay sët samay jarbaat waaye ku si yaakaar ni doo dee ku si yaakaar ni doo dee lu la neex defal ah ngeen xam ngeen ma sama liggéey xam ngeen